waa Abbas Fall la ñuy ànd ak yéen ab plainte boo xamante ne ni defoon na ko kii di Adama Gaye nekk journaliste moom nag ba ñu demee ca yoon moom Adama Gaye sant na bu baax a baax ak gërëm kii di Abbas Fall ci grandeur bi mu am ba daal di waxtaan daal di fay am ba Abbas daal di mujjee retiré boobu lépp plainte Assane Mesere ba nga yëgee bi ne nouvelle ban appréciation nga def ci li ni mel. waa am na solo loolu moom nit moom boo ko tooñee taxaw dëggal sa bopp amut lu mu man lu dul yóbbale ci yoon nag nekk fi pour di tëj nit ñi yoon du pour tëj nit yoon pour corriger la tëj mooy darñeel maanaam dangaa war a def sa pexe yépp ba pexe yee jeex nga doog a tëj loolu il faut que ñu waxtaanaat ci bu baax a baax a baax jëmbal ko bu fekkee ni aadama mii dafa toog yor téléphone am connexion am doy téléphone am neex mu bind loo xamante ni du dëgg kii mu ko bindal naqar la ko mu ne ko maa ko wax ñu ànd dem ci yoon ñu ne ko ana say preuve mu ne am may preuve ñu ne ko léegi nag mu ne xanaa di jéggulu rek bu jégguloo ki nga xamante ni moom la toogal li ko war rek mooy mu jéggal ko. mais Assane affaire yi est-ce que mënut a romb foofu léegi di toog rek di wax lu la neex. non non après ñu yóbbu la ci yoon nga jéggalu. moo tax ma wax non boo fekkee ni tooñ nga nit ki daal ngay ab journaliste munoo di ñàkk munoo lépp loo wax andil ko preuve mais nag soo waxee lu dul dëgg buñ la yóbboo ci yoon foofa da nga faa war a jéggulu waa ji joxanteeg moom loxo waaye da ngaa war a delluwaat fa nga demoon. ci public ba. fa nga bindoon. nga épinglé ko ci suuf. ni la lii ma bind nii nag du dëgg bu ko defee ña gisoon la wala gisaat ko. mais bu fekkee ni yow tey jii dañ laa yóbbu ci yoon nga daal di jéggulu waa ji ngeen dem ñu daal di annoncé nit ñi waajakat jéggal nañ ko jeex na dana am ñoo xamante ni dañu continuer naan est-ce que jéggulu na wala est-ce que nangam dañu est-ce que dafa war di leer naan ñi jéggulu gi ñiy bind ñu xool bu baax a baax li ñuy bind liñ mën a bind ci réew mi bari na am na ñoo xamante ni buñ xëyee sax amuñu information dañuy jaaxle mais nga dem ci mbay mi bind nga dem ci càmm gi bind nga dem ci napp gi bind nga dem ci tëli bi nga bind moom du jeex mukk lii fi ak yaa ngi noyyi da nga mën a am loo bind te doo ci tooñ kenn te li nga wax dëgg lay doon te dana am njëriñ askan wi kon Adama Gaye daal ñu ngi koy wax moom moytandiku loolu bu baax ndax weer bi moom lim ci dem police nit demu ko police lim fi dem tribunal nit demu ko tribunal te lu mën a ñàkk la wax lu mu waxul boo waxee loo war ta wax dinañ la woon ak Assane. waaw réew mi kay waxuma bu ñu wootee moom laa yedd moom laa wax mu bàyyi baagante bi muy baagante police ak tribunal li muy wax na ko xool donte waxoon na ni bàyyi na gaa yi bàyyi na yii mu doon def bana ko déclaré na nee na bana xeex bi comme que bàyyi na xeex bi nag xeex sax moo ko warutoon ba muy bàyyi xeex bi li muy gis na koy bind te yam ca wala mu dem mbaa maandu ci mbirum politique loolu laa ci gis joxe hélas ayca mi ngi noonu Alaaji moom Adama Gaye remercier na nag kii di Abbas Fall ci générosité bi mu am ba retirer plainte boobule waxtaan nañu nag ba déggoo ba mbir yi daal teg nañ lépp ci suuf. waaw xam nga coow li moom mbir yi moom bi mu ko bindee bari nañu bari ñoo xamante ni ci ay waxam lañ sukkandiku. ngir takkal Abbas ñooña it jàpp naa ni moo tax Abbas sax dafa waroon a def plainte groupée parce que am na ñu bari ñoo xam ni génn nañ parce que bul fàtte ni coowal Azer la. ñu tuumaal ko ne Abbas lekk na ci. 5 milliards 5 milliards waay. ba noppi am ñenn sax ñoo xam ne defoon nañ ko kiiwu politique. ñenn ñi toog ci plateau yi nga xamante ni bi tey. di ñoot di li nga xamante ni bii du dëgg te mu biir leen ni lii ñu wax nii du dëgg mais terewul rek ñoom ñëpp dañ cee sauté lépp rek pour salteel nguur gi ginnaaw bi nga xamante ni parce que dafa am loo xamante ni bi dafa am ki nga xamante ni kii moom la ñuy wax Jean Michel dafa ñëw fekk Azer am benn société boo xamante ni bi kiiwub Sénégal la lëkkaloog ay espagnol def ay mbir yoo xamante ni lañ cay wax mu gis ni jaaduwut mu mujj dindi mbirum intermédiaire boobu
léegi nag mu mel ni dafa am ña nga xamante ni bi ñoom lañ seppi seen loxo ñu am ñu activé ci presse bi loolu mooy li nga xam ne moom la yëf yi di nuru parce que mënuñu comprendre nga doon koo xam ni ab loolu nga waxam ne yaa ngi doon defal courant lu tolloog ay mille et quelque kii ñëw def plus que li nga xam ne moom nga def contrat bi ba noppi contrat bi mu am loo xamante ni bi day nekk transfert de compétence ak affaire yooyu jàngal gars yi yooyu yëpp mu nekk contrat bu dëgër boo xamante ni bi sénégalais yëpp dañ ci waroon a tàccu rafetlu ko mais mu am ñenn ñoo xamante ni bi ña ngi cay waxee neneen ba léegi nii sax di wax naan dañoo fuqar ci yëf yi ci loxob sénégalais mais bu sénégalais bu juba di la kañ duñ ko fuqar ci loxob bien sûr mbir mi dafa am loo xamante ni bi moom la nguur gi di woote Assane Mesere mii bu nekkee Sénégal ba noppi li muy def séentu ci réew mi séentu ci réew mi dara ba ab indo wala ab kii gën a séentuwul moom réew mi gën a jox réew mi ci kiyam réew mi gën a gis boppam ci yëf yooyu ko moom ci yenn contrat yi mais mënul def lu dul mu jox ko parce que am na ñoo xamante ne bi dañuy nekk ci diggante bi mais finalement dañuy yokk yëf yi finalement day nekk charge bu rëy boo xam ne day jëm sax ci réew mi loolu nag waa ji bi mu ko gisee lijjanti problème boobu am ñenn ñoo xamante ni bi tëb nañ di loolu xam nga jéggulu parce que moom bu waxee ne Abbas grandeur u Abbas donc moom wane na fa ne moom kon ku tuuti la waaw te loolu nag